Assalamualaikum mbokki Richard Toll ñu ngi nii sunu 4e numéro sama gan tey nag dafa am benn invité muy benn responsable jeune bi nga xamante ni mi ngi nekk fii ci Richard Toll dëkk ci quartier bi ñu naan campement tudd Amadou Diallo na nga def. sant yàlla bu baax di bëggee maa ngi lay siyaar di la nuyu di la jox sa wàccuwaay di leen dalal jàmm aussi. Vraiment, c'est un grand plaisir de partager votre émission di sama gan di ziar ñëpp campement surtout fi ma dëkk sama quartier aussi en même temps localité bi di leen jaajëfal yéen ñëpp. Amadou tey nag yow yaay ganu invité tey sama gan émission bi ñu naan sama gan ñu gis ni yow nee nga responsable politique nga nee nga aussi tamit yaay coordonnateur troupe jotaay théâtral bu Waalo ah. Léegi avant ñuy dugg fenn ñu dugg ci culture boobu quoi yow nan nga def ba nekk président ak tamit noo ci duggee quoi non coordonnateur ak aussi tamit noo ci duggee. waaw dafa mës a yàgg doon loo xamante ni dama ko bëgg en même temps aussi def formation maanaam écriture scénario artistique ma suivre ko en 2018 2019 ma waroon ko terminer cette année ci 2020 ñëpp xam ak feebar bi am jàng yi arrêté. bi ma ñibbisee ma ni pour ma koy dem di ko exploiter feneen pourquoi pas sama koñ parce que sama koñ am nañ benn campagne théâtrale bi ñu naan jotaay Waalo et bi ma ñëwee aussi imposer li ma xam ak li ma mën bon yàlla def bi ñu demee AG aussi ñu jox ma ko. mais est-ce que théâtre mi ngi dox fii ci Waalo parce que man actuellement gis naa fi mooy seen tur boobu mais est-ce que yéen a ngi dem ci ay compétition est-ce que ñu ngi leen invité ci ay programme national yooyu yëpp est-ce que yéen a ngi koy dund quoi culture bu baax yéen a ngi koy yëg. waaw en ce moment amaguñu benn invitation boo xamante ni c'est au niveau national mais amoon nañ ko au niveau du département de Dagana tout récemment demoon nañ Dagana ci benn festival bi fa amoon troupe théâtral bu Dagana bi organisé woon ko. ñu demoon fa ànd ci aussi ak benn troupe boo xamante ni moom moo fi nekk xam théâtre Richard Toll aussi mun na wax théâtre Richard Toll te tuddoo leen muy doomu Waalo nga xamante ni bokk nañ ci compétition yu bëri c'est à leur connaissance moo tax ñu dem foofu noonu présenter ñoom aussi ñu organiser woon benn festival maanaam journée mondiale de la théâtre bu waroon a am ci mois de mars bi yàlla def bii feebar bi amee aussi amul ñu boobu ma waroon doon suñu deuxième festival bu ñu waroon a compétir mais yàlla def en tout mais en vrai dire culture bi dafa des fii nii parce que y a les talent bi am na fi mais aussi je veux dire li ñuy dimbale ba ñu yegg ci stand-by boobu noonu peut-être ñu ngi ciy liggéey ndànk-ndànk je ne vais pas dire si sama campagne théâtre kese mais je pense que li may dund man loolu la beneen compagnie de théâtre di dund. mais est-ce que seen groupe théâtral bi am ngeen récépissé bi nga xamante ni di ngeen mën a bénéficier wu ci affaire yu bëri ci mairie bi wala ci commune de Richard Toll quoi wala aussi tamit au niveau national parce que bu fekkee amul leen récépissé gars yi duñu leen mën a classer ci personnel yi nga xamante ni ñoom ñoo bootu ci njabootu ministère de la culture quoi. ok yàlla dafa def aussi benn nit que je salue au passage muy Marco Mosali le directeur de l'Institut français c'est un ami à moi moom moo porté woon dossier bi moom moo ko porté woon pour récépissé bi mu ngi cours ku nekk xam na nag kayitu Sénégal ni mu mel bu njëkk yemoon na lool mais léegi ak peut-être li ñu am saytu yu xarañ yi ñu am mënoo ko def à l'immédiat am ko à l'immédiat mais ñu ngi ci procédure bi parce que troupe théâtrale bi on peut dire yàgg na biñ ko créer mais biñ ko structuré yàggul ça ne fait pas 6 mois lañ defaraat structure bi mais tur bi ça date parce que ci suñuy grand la woon ci temps Oscar des vacances la amoon ñun nag bi ñu ñëwaatee am amour bi ci lañ ko créé waa structuré ko. Amadou ñu gis ni actuellement Sénégal ku ne xam na ni temps yi am na coow bu fi jóg. coow bi nga xamante ni actuellement ni njaboot yu bëri loru nañ ci te bu ñu nee Sénégal mën nañ jàpp ni jeunesse bi ñoo fi ëpp actuellement nii tey bu fekkente ni Sénégal tey 100% lañu mën nañ jàpp ni 80% yëpp ay ndaw lañu te boo gisee ndaw yi actuellement ni ñoom ñëpp ñu ngi jugandoo def benn vague bu mag naan Barça wala Barsaq yow immigration clandestin boobu yow noo ko gisee noo ko jàngatee. waaw
Iba man loolu du ma naan loo xamante ni guleet la ci Sénégal parce que bu ñu fàttalikoo ñun ñëpp amoon na ci nguurum Ablaye Wade bi ñu toogee gouvernement bi toog saytu problème bi waral tax ñëpp naan Barça wala Barsaq muy emploi parce que tey ci tey am gàcce weesuwul sa yaay ëmb la 9 mois nga judd sa papa def ci yow li war yëpp nga jàng def lépp ñuy yaakaar benn retour bénéficiaire ci yow nga yeewu suba fëgg sa néeg yaay ne la dara amu fi bàyyi ne la dara amu fi mais boo dee gor yenn yi doo ko mën a endoser lu yàgg loolu yëpp dañuy pousser ci benn problème boo xamante ni Sénégal di ko jooytu peut-être le président Macky Sall jéem na ci def ay jéego mais satisfairagul à 100% en ce moment muy emploi. kon donc si je me suis pas trompé kon donc da nga bëgg a wax ni problème d'emploi moo tax tey si Sénégal te mooy crise bi tey Sénégal ba tey xale yi tey di mbëkki gis nañu temps yi passé ministre de la jeunesse muy Néné Fatoumata Tall voilà Néné Fatoumata bi ñu ko posé question dafa ne Sénégal manqué wul emploi te gis nañu gaal bi demoon bi am na sax ay xale yi am 15 ans yi dem léegi xale yi dañu mëntul yeewu di jàkkaarloog seen yaay ñu leen jox ndékki di leen jox añ di leen jox reer wala xale yi tamit dañoo bëgg ñuy yeewu di mënal seen bopp te bañ a talal loxo. waaw xam nga loolu yëpp ñaar yi nga wax yëpp buñ ko xoolee ci benn yoon la maanaam mooy tekki teral say waajur parce que bu fekkee amoo courage yeewu di jàkkaarloog sa yaay mu lay jox ndékki wala sa papa tu es obligé de faire yenn yi parce que aussi mooy li ñuy wax y a des formations professionnelles yi fi am mais kontel tey imaginons bu ñu fuyinee lu sore nañ ñëw ci Richard Toll ci suñu commune am na centre formation bi chaque année mu produire ay jeunes mais on a combien de sociétés dans la commune am nañ société boo xamante ni on peut dire c'est le plus grande société de l'Afrique muy compagnie sucrière sénégalaise on a Dolima on encourage parce que moi quand j'ai vu Dolima il y a seulement que des jeunes mais à la compagnie sucrière aussi il y a des jeunes mais aussi il y a des vieux xam nga tey ci tey ku ci mel ni kooku noonu mel ni tey Iba Gueye Mbaye jàng yor ay diplôme am amul connaissance fenn fii yeewu papam def li mu yoroon yépp ci moom pa bi retraité facture bi tegu ci kawam lekk bi tegu ci kawam mais day pousser Iba Gueye Mbaye ci benn moment mu dem def loo xamante ni ëllëg ci biir day regretter ay parents moom mooy Barça wala Barsaq bi bon c'est une initiative qu'on salue pas neexlu wuñ ko mais aussi on n'a pas le choix. mais ministre bi moom bi ñu ko laajee ne ko xale yi lu tax ñuy mbëkki problème emploi moo tax mais dafa ne moom emploi am na Sénégal loolu yow est-ce que da nga koy dëggal wala. waaw emploi am na Sénégal si on dit emploi bien vrai. yow yaa gis emploi fii yow. man sincèrement Iba je te parle au niveau de la commune j'ai pas vu d'emploi sincèrement au niveau de la jeunesse parce que nit da ngay dem jàngi ñëwaat tu es obligé dem compagnie sucrière nekk bootkatu bidon sant yàlla dara la mais yow boo xoolee yow ci sa bopp xam nga ni sa njëg du lii lay jar parce que yaa ngi ak sa diplôme yaa ngi ak sa bac plus mais ñëw di boot bidon boo xamante ni et aussi ce qui est plus loo xamante ni da lay décourager tu vois un chef de chantier boo xamante ni il ne sait même pas écrire son nom donc tu es obligé de naan comme lii la Barça wala Barça quand tu es là-bas les blancs sont plus compréhensifs que nous. mais est-ce que gisoo ni tey sunu ndaw yi. parce que yow boo xoolee ñaata nit nga bokkaloon classe primaire. ba terminale. man ñaata nit laa bokkaloon classe. bi mu fa jugee bi ma defee formation parce que centre formation bi ngay wax fii laa amee CAP fii laa amee BP. voilà liste technique bu Ndar laa amee BT. voilà mais yow dama bëgg nga xam ni ñoom. pourquoi ñoom à chaque fois ñoom ñu viser na ñoom automatiquement université rek la ñu war dem. pourquoi ñoom toujours rek ñu ne université la moo tax ku ci am bac tey nga war a dem defi formation mais doo ko def parce que yow da nga bëgg dem bac dem université parce que tey boo ñëwee tey lu mel tey la compagnie sucrière bi ngay wax tey bien vrai que bac baax na parce que bac ouverture la mais formation bi tamit def ci parce que tey boo ñëwee la compagnie sucrière sénégalaise nga nekk fi làkk anglais wala espagnol wala portugais moom est-ce que société bi moom soxla na loolu moom est-ce que soxlawul benn électromécanique benn électricien benn mécanicien wala benn soudeur wala benn jeune fille bi nga xam ni def na agroalimentaire. waaw Iba yow wax nga ko ci sa biir wax nee nga centre formation bi fa nga defee fa nga amee CAP fa nga amee BEP
ima comptel ñaati jeunes yu dëkk Richard Toll nga defandoo woon formation boobu léegi xoolal ci jeunes yooyu noonu ñaati jeunes ñoom ñoo ciy liggéey compagnie sucrière bu dee 100% toi les 25% yu nekk compagnie sucrière sénégalaise. kon donc doomu waalo yu bëriwuñ ci usine bi quoi. mais tu le vois comment. bëriwuñu fi bëriwuñ fi waaw mooy li ma la wax tu le vois plus que moi comme parce que yow def nga formation bi te tey ci tey leer na la yow diplôme yi nga yor compétence yi nga yor boo duggee compagnie sucrière nga imposer sa capacité mais tu seras à la cité 4. mais ñun te def nañ fi stage ba sonn. def nañ fi stage 2009 def naa fi stage 2010 2011 ba 2012 tamit def naa fi stage. kon donc ça ñu pousse que ñu bañ li ministre bi wax que y a de l'emploi parce que s'il y avait de l'emploi un gars comme Iba Gueye il va travailler à la compagnie sucrière parce que si on dit que tey la compagnie sucrière primo avant de prendre qui que ce soit tey ci tey ñu signé benn convention mooy que ni bu fekkee usine bi à chaque année dafa war a def recrutement 100%. ñu doté commune bi 50% yi. merci beaucoup. ci foofu laa jëmoon noonu quoi. ban solution nga gis ni tey bu ko la compagnie sucrière defoon tey dina mën a jàppale jeunes Sénégal. Iba. non jeunes Richard Toll d'abord. Iba gis nga wolof Njaay dana feccum liir bu neexee day jaatee ca mbagg ya. tey ci tey je ne vais pas crier monsieur Lamotte ou monsieur Froissart ou même monsieur Limeron, le proprio, mais je vais directement pointer le doigt au responsable de la commune. Si je suis responsable, je suis hiérarchie, je pointe directement le doigt au gouvernement. Parce que si vous avez Thiès, il y a combien d'usines là-bas? Nous avons Thiès, nous recruter. Commune a un quota de 50 jeunes chaque année. Mais na doon jeunes yoo xamante ni ci voie légale lay jaar avec tes diplômes et tout Iba duñu pousser la jeunesse dem defi leneen. mais ñun moom waal moom defe naa ne moom clandestin moom ñun dégguñu ko fi moom peut-être xëy na ñun suñu jeune moom. on a pur que clandestin. muy lan. Iba yeewu bañ a liggéey. moo gën a bon clandestin. taux de chômage moom ñun ñu ngi koy jànkuwanteel fii ci Richard Toll. taux de chômage surtout ci département de Dagana. tey boo xoolee. ndaw yi tey liggéeyuñu tey. moo tax ma bëggoon yow tey nga wax ma tey yow ban solution tey nga gis ni tey gouvernement bi. ak société privée yi fi nekk yi lu mel ni la compagnie sucrière ñu ngi koy nuyu au passage lu mel ni tamit Dolima. moom tamit wala Vitalos tamit ñoom tamit ban taxawaay la ñu war a am tey fii ci département Dagana fii ci commune de Richard Toll. Iba mooy li ma la wax tey ci tey si le gouvernement taxawoon signé benn convention wala benn pacte. Je ne vais même pas dire le gouvernement parce que buñ ko tuddee day yaatu mais tey ci tey commune bi njiitu commune bi tey ci tey gis nga Iba gumba bu bëggee jéggi ci taleeg jàmm day nangu ñu téye bantam jàllale ko gumba bu bëggee jéggi taleeg jàmm day nangu ñu téye bantam jàllale ko et je parle directement au maire. tey ci tam attends je vais te le dire. non man du ma wax parce que yow yaay sama invité. moo tax ma ne la je man vais ma te le dire man pose question la mais yow yaay wax waa léegi kam mooy gumba bi ak encore kam moo ko war a jéggil tali. la compagnie sucrière sénégalaise moo war a jéggil jeunesse su Richard Toll tali bi. d'accord ku war a nangu téye ñu téye bantam. maire bi la. maire mooy kan kuy maire Richard Toll. mais le maire de Richard Toll tout le monde le connaît c'est Amadou Mame Diop que c'est chez lui au passage. c'est un père c'est un oncle c'est un ami am. waaw mais xam nga si sama gan la ñu nekk. mais il faut nga nangu di jaar ci tur yi pour muy leer quoi. Iba waaw Iba. mbéjum kanam. borom ma koy fajal boppam. kooku yow da ngaa jàpp ni dañ laa mbéj nii quoi. waaw si. parce que dama am déception. te déception bi ma am bi tey ci tey bu fekkee jeune nga Iba. bu engagé woon en 2012. Iba Gueye Mbaye bi ma xamoon. en 2012 si je ne me trompe pas. bi ngay taxaw njaw. waaw njànge sa carte njànge njaw yëpp ça waaw. di def discours. daa tenu un discours boo xamante ni tout le monde ñëpp apprécier discours bi am yaakaar ci Iba Gueye mii. que Mame Diop bu faloo. promesse yi mu joxe fii Iba Gueye dëggal ko. dëgg la dootuñu souffrir. tey ci tey yow li nga waxoon ci sa discours boo ma ci compter li Mame Diop réalisé 3% la qu'on se dise la vérité parce que man toog naa ak moom yow toog nga ak moom mais campagne am bu ne meeting am bu mu mës a dem ndox ak courant lay wax te alhamdulilahi rabil alamin je pense que Richard Toll jooytuñu loolu léegi
mais bi mu jooytoo loolu ñun jeunes yi bi mu ñuy recevoir këram et bëggee tu étais présent bi ñuy diriger yoon bi mu war a jaar pour folu ñu tuddee woon ko yoonu folu en 2012 on était avec Macky moo def yoonu yokkute moom mu def yoonu falu. voilà yoonu folu te ñu accompagner ko ci nag mu bañ cee wéet effectivement jeune bi yëpp. jeunes yëpp accompagner ko ci bañ cee wéet mais tey ci tey bu fekkee rek ku nekk da ngay wax ci sa akula taala ñun au côté jeunesse bi Mame Diop réalisé na ci commune bi duñ ko bañ mais ñun jeunes yi gisuñu ko bu fekkee gis nga ko nag tu me le dis parce que tey ci tey Iba bu fekkoon que ni def na sa jeune u quartier chaque année daa nga jël 3 pièces d'identité yoo xamante ni daañu Iba Gueye te maire moo may Iba Gueye 3 quotas yi Iba Gueye dugal na ci samay doom te Iba Gueye bàyyi nga jabar bàyyi doom bàyyi yaay bàyyi kër guddeel ko bëccëgal ko toog nga semaine fanaanoo sa néeg su ma juumul. non ëpp na ko sax moom ñun desaluñ ko woon dara moom. kon xam nga maa ngi woyam tey ci tey mu ngi nii alhamdulilah rabbil alamin bi yàlla defee ma jàng lii di ci liggéey yow it alhamdulilah rabbil alamin bi yàlla defee am nga sa profession avant man. effectivement. dëgg la defar na dëkk bi. man moom dama daggoon sama jàng sax dama ko daggoon sax parce que maa ngi woon def armée recrutement. mais dama ko bàyyi. pour ñëw jàppale ko ci campagne am. waaw mais comme que tey nag yow lañu invité nag man tey mënu ma fi nekk di défendre kenn. mais buñ ma invité nag waaw mën naa dëggal mais yow la ñu invité tey yow yaa war a wax. mais léegi yow campement. tey lan nga gis tey campement tey jafe-jafe yu mu am tey si jafe-jafe yi campement am tey te gisoon nañu aussi tamit poids électoral bi campement amoon ci commune de Richard Toll. mooy déception totale. mais am ngeen fa responsable ku mel ni Abouli. déggoo ma Iba Gueye ba ma mayee ma ñëw rek ma wax. je vais pas là tey ci li nga indi nii point bi. du ma pointe le doigt Mame Diop. mais dama koy pointe le doigt des responsables des notables du quartier. parce que tey ci tey boo tëbee nit da ngay dugg néeg bëgg a jaar fenêtre ñu yuux la sàcc. te tey ci tey boo taxawee nii da ngay dem ci commune bi am looy réclamer dafa am foo war a jaar. mais rien ne va camper. Ah bon? Rien, absolument rien du tout. Foyer bi ñuy wax les 2 foyers que Mame Diop a refait. Je vais pas dire qu'a construit parce qu'on l'a refait. xam naa ci dara parce que maa doon jëli les bons et tout parce que je suis le président du foyer. alhamdulilah am na lu ñu defal côté boobu noonu muy ñaari foyer yu mu defal. mais c'est kon pas mujj na defar parce que déggu naa seen coow li quoi seen foyer des jeunes boobu noonu quoi. defar na ko mais c'est pas les notables du quartier. y a un groupe bu nekk campement bi ñu naan banlieue 7 que je salue au passage parce que ñoom lu am campement ñu porté ko ñoom bi maam njëkkee ñëw. maam laaj leen seen soxla dañuy dem ñun mënuñu dem taway mënuñu dem feneen parce que amuñu xaalis bi suñu foyer lañ am te dañuy jël di koy yóbbu taway. borom taway di ci enrichir ñu koy luyee foyer bi di soxla suñu gox. effectivement maam saluer initiative boobu noonu promettre leen di leen ko defal mais à campement je te dis amul benn jeune boo xamante ni bi naan poste bii notable quartier bi moo ma ko jox gisuma ko ku am poste mairie rek yàlla dafa def nga jege woon Mame Diop moo tax nga am poste. d'accord parce que gis naa ay boy yu nekk mairie quoi vraiment. ñu gis naa nettoyage bi je peux les compter dañ ko jege woon ni nga sonne woon ci moom noonu la booy sonne woon ci moom moo tax mu jël leen mu cadré leen foofu mais Abouli na taxaw ni ma benn jeune bi maa ko fa dugal. kon Demba Thiam na taxaw ni ma jeune bii maa ko fa dugal Korka Diaw na taxaw ne jeune bii maa ko fa dugal jàppa amul. Korka Diaw femme d'affaires la ku ne xam na ni am na relation ak le gouvernement du Sénégal kon donc jàpp naa ne moom tamit woo na mën def tamit contribuer woo na mën def tamit loxoom foofu tamit contribuer foofu aussi tamit quoi. Iba Korka Diaw a un réseau qu'on appelle Korka Rice. Tu peux compter les jeunes de Kama qui travaillent là-bas. On peut les compter boo weddee nga jël sa caméra ñu dem. Si tu dis 1 tu ne vas pas dire 2. ku dimbalewul nit nag ci alalu boppam doo dimbale nit ci alalu gouvernement. Kama y a rien du tout amul ba as tuut bi ñu amoon maam farka nag jaar fa tëj ko. as tuut boobu mooy lan. pont serment bi parce que pont serment bi tey ci tey ku ci mel ne sama yaay bu yeewoon suba jël glacière crème pont bi lay jéggi dem taxaw ci boo wàccee pont bi fa lay jaay crème mais pont bi tëj na mënatul dem di fa jaay beneen maire bu yeewu 6 heures du matin di dem ci tool yi di wëri salade wala soble wala leneen ak leneen pour indi ko marché xuma fi nga doon fay 200 francs di ci gagné 800 francs léegi tu es obligé que tu payes 500 francs di ci gagné 600 francs
te nga yeewu 5 heures du matin 6 heures du matin. non ba tey kon moom waa caméra waa campement yi sonn nañu foofu mais nag mais yéen am ngeen responsable yi nga xam te ni moom à chaque fois bu daan xëy di liggéey mairie pont bi la doon traversé muy abuli waaw mais moom léegi fan lay jaar léegi. il n'a jamais traversé le pont Serment, je le dis à haute voix. déedéet waay caméra moo ma téye. léegi moom fan lay jaar kon. mais obligé ku bañ na ko. fi ñëpp di jaar lay jaar mais moom moo ñu ëpp sens parce que moom fayul gasoil. ah d'accord. fayul gasoil il a un salaire boo xamante ni même bu fekkee fay na gasoil c'est le 50% de son salaire ou bien les 25% de son salaire. kon donc ñun mën a jàpp ni daal moom kii bi kiiwalu quoi. sonalu ko voilà du ko sonalu ko quoi. sonalu ko je ne vais pas cacher mes mots. sonalu ko parce que bu ko sonaloon. dina jooytu. d'accord tey ci tey bu dee doomam. du fa jaar. am na benn doomam garage lay jaay. ñun ñëpp xam nañu. mais demal tey nga tàllal ko sa micro trottoir nga laaj ko pont Serment bi lan la wàññi si moom 200 la doon fay Jakarta mu yóbbu ko ba garage. léegi 300 wala 400 lay fay mu wërili ko pont bi mu yóbbu ko. te bu yóbbee 100 bouteilles léegi bu 400 francs yi la ciy dindi. pas d'accord mais kon léegi yow léegi lu ñu mën a wax yow da nga jàpp ni pont bi dañ naan taf yëngal. tey ñu gis ni tey dindi nañ ko changé ko mais sa problème mooy li mu yéex mooy problème quoi yéex bi li nga xam te ni askan dañ si war a bénéficier wu dafa war a gaaw quoi parce que actuellement yéen seen charge yëpp yokkuwaat na. Iba xam nga lan mooy yéex. luñ tàmbale. ah mais li tàmbale wuñ ko. Iba yow xam nga ni yow pont bi bu fekkee ñun liñ ñu waxoon mairie ba. bu fekkee rek maam lim ñu tegaloon plan mairie ba. moom mooy pont bi. xam nga ni defarooguñu 10% pont bi waaye Iba qu'on se dise la vérité nous aussi. parce que yow gis nga plan bi si je ne me trompe pas pont bu rafet la. effectivement. pont bu am xaalis la mais gisuñu fi loo xamante ne tey ci tey lii war na tax ñu am ci yaakaar. les employés du pont Serment travaillent 2 jours dans le mois. ah bon. demal nga xool ndax danga fa gis employé. d'accord demal tu vas pas voir. d'accord xam naa ni daañu pare si loolu si mais tamit jàppoo woon tamit entreprise yi nekk ci commune de Château war nañ si mën a jàpp quoi avant maire bi doon si jàpp. maire moom moo war a moom war na si jàpp aussi tamit mais tamit jàpp woon ne entreprise tamit waroon nañ si mën a jàpp quoi. est-ce que parce que ndox bi fay jaar tamit am na entreprise bi ko moom de. Iba est-ce que CSS. am na li ñuy wax ndogal ci loolu mais c'est la question qu'on doit poser te ci tey mu war a ñu jóg rek ne CSS mais Iba ku amul doole da ngay wëri. d'accord. bien vrai la compagnie sucrière verse un budget à la CSS au niveau du maire mais tey ci tey bu ñu demee moom maire bu fekkee mënu ko sax bu délégué les jeunes Froissart dina leen déglu parce que c'est un gars noble. man xam naa ci dara parce que Oscar des vacances am na fi ñu toog ba 18h amuñu plateau lambaay nar a ñaaw biir compagnie sucrière lañ ko karmaat sama benn copain bi ñu naan Abdoul Ba taxaw ci digg yoon bi mu freiné monsieur Froissart ay jeunes lañ dëkk ci commune bi dañuy organiser Oscar des vacances te tey le final bi plateau ça fait 1 mois que biñ ko déposé mënuñu am retour mënuñu envoyé ma ne ko oui demande autorisation biñ ko jotee xam lan lañ ci gis autorisé par téléphone xam nga kooku noonu nit buy déglu nit la. d'accord. te tey ci tey bu ñu xoolee femme amicale de compagnie bi fi ne ma leen nuyu au passage parce que je travaille avec eux mais Froissart fait tout pour eux ndax dañuy ñëw wax ko seen soxla Iba man tey su ma la waxul sama soxla. doo jóg rek fajal ma sama soxla même boo gisee tey ci tey muy souffrir ci benn mbir mi mais da nga naan comme waxuma ci du ma ci yegg wala même bu may indi itam damay jox Secka moom mu indi ko directement sans sama tur feeñ ci. nañu dem ci compagnie sucrière toog waxtaan ak ñoom. kon léegi taxawaayu commune de Richard-Toll te taxawaayu kii bi quoi commune de Richard-Toll c'est-à-dire que mairie bu Richard-Toll taxawaayam nan la war demee léegi si Richard-Toll. waaw mairie bu Richard-Toll dafa war a tëddee njaaxanaay. tëddu njaaxanaay mooy que ni waaw. damay ne nii. ku ñëw ma nangu ko téye mais bu ma doonee may njiit ba toog ci buur bi def nii ubbi samay laaf kenn du sañu yegg si commune bi mairie bi dafa war a créer ay comité de pilotage de gestion de ville man c'est à ça que je propose membre muy que ni ñu xool benn section bu 10 personnes quartier bu nekk am benn 10 personnes
2 3e année. répété waatal mot bi solution bi répété waat ko. Comité de pilotage pour les sections. moom la commune war a ji quoi. moom la war a solution bi gën a gaaw quoi. waaw moom la war a créer quoi. voilà bu ñu créer loolu nag na doon comité boo xamante ni c'est un comité apolitique lay doon bu ñu xool diw fee la bokk diw fii la bokk noonu wala buñ ko mënul ñu bàyyi ko ñoom quartier bi ñoom ñu créer ko seen bopp. tey ci tey je peux dire njànge bu ñu defee délégation dem Froissart recevoir leen mu ni leen odeur bi dégagé foofu noonu wala bruit bi fay am vraiment sonal nañu. pollution sonore bi. pollution sonore bi sonal nañu. mu déplacé wu ñëw gis ko. man j'ai la tête tranquille que Froissart même bu deful 100% yi dina def les 90%. mais léegi bu ñu jugee si yooyu yëpp mais jàppoon ne actuellement nii commune de Richard Toll am na rupture suuf quoi suuf. moom Iba kooku question bu pertinent sincère parce que Iba amuñu fi ñu dëkk. amuñu fu ñu dëkk tey mairie bi ne dafay def benn programme kii tamit ne dafay def benn programme mais tey est-ce que jàppoon ni foofu dañ ko war dagg ci lu gaaw boo koy def dañ ko war dagg jox population bu fekkee ñoo ko moom. fan la. mooy en face cité 4. en face cité 4 waaw mooy li nga wax ni c'est un mot boo xamante ni il faut faire des attentions sur ça bu fekkee commune bee ko moom parce que une société comme la compagnie sucrière sénégalaise ak autorité bi ñu am du ñu jékki-jékki rek indi seen i pono validé ne dañuy defar fii sans avalu maire bi je pense bien bu fekkee commune bee ko moom solution bi mooy que ni commune bi na ko dagg jox ko population bi ñu dëkk ci bu fekkee compagnie sucrière moo ko moom commune bi maire bi na am courage yu taxaw ne compagnie sucrière moo ko moom mu ni jeunes yi kaay leen ñu def délégation ñu dem seeti compagnie sucrière ñu ni leen commune bi amatuñu fi ñu dëkk nañ ñu jox foofu ñu dëkk buñ ko defee consensus mën nañ ci am dara même bu ñu amul lépp mën nañ ci am dara. actuellement gis nañu cité cadre fi mu yemoon léegi yokkaat nañ ko actuellement yow campement amatu leen fi ñu jaar baar nañu fépp mais yow te gis ngeen léegi jeunes sur Richard Toll bëri nañu d'abord du ku nekk sa kër papa nga dëkk léegi yow ban message ngay lancé pour suuf boobu noonu ñu bàyyil ko askan bi tey ñu war a tamit defaraat tamit benn bu dee stade lañu bëgg defar man sama solution après yow yaay répondre est-ce que mën ñu réceptionné waat stade bu bees bi stade bi fi nekk municipal bi defaraat ko quoi. waaw Iba stade municipal bi damay répondre ci question stade municipal ba pare stade municipal bii nii yow xam nga ni ñoom bu fekkee li ñu wax moom mooy dem feene stade bi attanul béykat bi. d'accord. attanu ko damay léegi inverser solution bi nga jox bi mooy stade bi ñu déménager ko yóbbu ko fële ñi naan ñoom ñoo moom foofu noonu ñu indi leen ñu dëkk fii parce que bu fekkee rek liñ bëgg parcours sportif tur bu ndaw la mais c'est quelque chose de. dafa rëy quoi. dafa rëy xajul fii nii. xaju fi kon solution boobu rek moo fi am. xam naa ne émission bi fii la parce que temps bi ñu mayoon jeex na te mën nañ ko yokk xam naa ne incha allah daañu amaat ak yow benn émission encore Diallo ñan ngay remercier. ok maa ngi remercier déjà fi may liggéey mooy fi ñu defee émission bi muy Chechois toute l'équipe de Chechois particulièrement madame Dia bi sama patron maa ngi koy remercier bu baax di remercier sama famille di remercier aussi sama quartier di naan Richard Toll pour toujours unison pour le développement de notre ville moom mooy li am solo quoi. Vraiment maa ngi lay remercier toi aussi bëggee avec toute ton équipe CK Production Waalo TV ca kaw ca kanam jaa ngeen jëf. ok jërë ngeen jëf merci beaucoup.